salaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. moo ngi nuyu yow suñu Modou Fall gépp ci turu jëwni suñu Modou Fall suñu Fallou Fall suñu Mbéyum sa mu ñaan suñu Bamba yàggal ak dundam tëral nu ko ak mboolem ñi bokk suñu Modou Fall ñëpp ñu jiital ak rakam yu baax yi mu def ñu ay bëtam day tàngam day loxoom di lépp ak seen doom yu baax yi naan la ak noonu mur yi fas yéen ana ñooy yéeti jukkayo lool ak pas-pas di joxe baatu ndigal ba ngay daa agsi léegi rek waaye ndigal rek lay dundee kon nag moom fu maa nekk ndigal la dafay diglu jëwriñu Cheikh Fall ji Cheikh Moussa jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji Cheikh Mouhamadou Mountakha jëwriñam bi laa yónnee ci moom si sa mbàkkam Sëriñ Latif wax ko ne ko dafa bëggoon dafa namatul yàlla sax la waxee damaa namatul yàlla ma ne kii xanaa daa bëgg tur yàlla waaye yaakaar naa bëgg dem dong la xanaa daa bëgg tur yàlla ak na mel dafa nga lay dikkee borom la ko dee sa kàttan ca lam nam wax ne daal dafa namatul yàlla bëggoon nag suñ àggee ci àllarba ma gën a suuf rek la ca ngoon ma araba yi nuy seen weer wi mais su weer feeñee rek nuyu ko tur yàlla daa mel ni noonu la ko waxee soo weer feeñee tur ko tur yàlla yi su feeñee du bàyyi baax na ci ca waxtu woowe na ko seen woon ndax mooy doon fanweeri fan yi naan fanweeri weer ci wolof bu feeñee nuyu ko tur yàlla ba guddi gi xaaj mooy ba minuit noonu la ko bëggee waaye ko daal na melam gel na ko wàll kuy tuddal tam ku ne Sëriñ Tuubaa ku yàgg Sëriñ Tuubaa ñun ñi xëy suñu munt ci Sëriñ Tuubaa mooy Cheikh Fall sëñ Fallou nag ñu ko daan wax ay kàddu rek moom ki wax loolu moo ci dolli loolu di ko dimbalee ñi bokkul ñëpp fu fi dem rek mooy ka war a jëfee ndigal ñi war a jëfee ndigal mooy ka ci war a jiitu kër gu fi dem moo war a jiite baat boobu bi ndax mooy taw kër ga nañ ko daan déggee te taw kër baay moom looy def kër baayam rek moo ko defal kon ñi bokk si ak ñoom ko bokk feneen ñoom bokk si Fall ci feneen kër gu dem la fa dal suñu wàllu moo la fa dal ndokk nag bokk ñëpp xamee nag ci ko ne def ni loolu yow rek la war tur yàlla bi daal daa bëggoon àllarba ci takkusaani soo kon lañuy waar seen weer bi kat weer wi waaw weer fee nu yëkkatul yàlla wi ba guddi gi xaaj muy minuit bu feeñul nag nu bàyyi ba alxames ji fanweeri fan yi dafa ñaar fukki juróom-ñeent ma àllarba soo alxames ja nu seen war ko kon ba weeri feeñ su feeñee nu yëkkati tur yàlla ba guddi gi xaajati noonu mooy ni ko bëggee nag muy loo xam nag nit ñëpp bokk rek ku ne te yàlla xaa liñ ci dafa daal mooy kuy tudd Sëriñ Tuubaa ku ne daal fa toll gaa mënoo ko yëkkati dëkki ko fa toll daal di tudd yàlla yow yàlla ko sax far tudd yàlla yi moom suñu leen egg seen loo xam ne diggante warti def la war a def nga def loolu nag te saxaa ci tudd yàlla gaa moom ki koy defal moom du ci doyal mukk waaw mais noonu ko rek baat bis rek noonu la gën a de kàddu yooyu la jëriñ joxoon mu yëkkatal ko jox ko njaboot si daal jox ko njaboot Cheikh Fall gépp kàddoom fu mu dem ki ka fa ne nekkal Cheikh Fall mooy way juróom di kilifaam kon nag sañ na ko yëkkati kàddu sañ na ko waxal kàddu sañ na ko waxal ak bëggam te loolu la yoon baax bu jëm Sëriñ Tuubaa joxe ndigal jëm Cheikh Fall ji Cheikh Fall jox ndigal nag njaboot Cheikh Fall gépp ku ne nag ñaay seen jëriñ nag yëgal sa kàddu ñoom yeesal leen ko ne ñëpp koy dégg leen ko dégg ci kàddu jëriñ Cheikh Fall gi nam ko dégg moom jëriñ Sëriñ Tuubaa ji noonu koy dégg waxaat na ko ba ñëpp dégg waaye nag nu koy yeesal nag ci ñi taan defe ay jëriñ yàlla jàgg jàmm te lakk ci gën wax na ci rëy lam ci bëgg de lam ci bëgg moom bu ko defee nam ko bëggee
la tax ma di ko santaane ba bëgg ko ji ba di ko deflu ne dana ko amee nu koy njortam waaye nit tam suñ ko defee nag nam bëgg te defe ko nam ko santaane ne danañ ci amee lu koy suñ jor ci lim nu ci bëggal loolu leen lool kon yàlla na ko mën te defal ko def na ko man ndax balaa bëgg dara defal ko mu soob suñu borom ba noppi yàlla bokk ñu koy defal nag defe lu gën nag kon ku jot kaddu yaatal ko rek arab ci guddi arab jën sooy asamaan set arab jën sooy ñu tudd yàlla ba guddi gi xaaj muy muni su weer feeñee doo xam jën sooyee bu weer feeñee ñu tudd yàlla ba guddi xaaj na woon rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh